asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëfal di leen ziyaare tey nag dañu amoon ñëw lu ñuy wax ci nga xam ni moom la Ahmed Khalifa Niass wax ci Mame Maodo muy wax joo xam ne nag wax ji tegg nangul Ahmed Khalifa Niass toog ba mu neex ko yëkkati ay kàddu yu ñagas yoo xam ni mosuma ko dégg sama nopp bi ma juddoo ba tey xale yi tamit mosuñu dégg loolu nit yëkkati baat bu ñaaw teg ko ci Mame Maodo. Maodo amul moroom Maodo jàngale la xam Maodo sampi jumaa la xam sampi jàkk boo ñëwee Ndakaaru koñ boo dem naasir bil xaq baa nga fa salaatu faatee yaa ngi fi Maodo alxuraan la xam ak sunna si yonent bi ndaxte Maodo nee na duma tolloog yonent bi tànk de waaye fu yonent bi de tànkam man Maodo dinaa fa teg tànk waaye Ahmed toog naan Maodo espion la da doon nettali tubaab yi li xew loolu wax ju ñaaw la wax ju tegginewul wax ju ñàkk kerse la ndax Mame Maodo amul morom te taalibe Cheikh nag moom dafay am yar am teggin am sutura set civilisé di dox ndànk di wax ndànk macha allah loolu la taalibe Cheikh di mel te noonu lañ ñu yaree waaw kon nag tey boo jugee di wax ci Maodo dara du dëgg du yoon ndax ñim fi bàyyi sax Maodo jur na ñoo xam ne kilifa yoo xam ne ñoo fi nekk te ci ay sëtam ak sëtaatam ñu am personnalité am fulla am fayda baax yéwén gore moo tax doo leen dégg ci dara ku ci mel na sëtam Serigne Moustapha Sy responsable moral daayira Moustarchidina ngay wax naan amal nga ñoom jàmm yow Khalifa Niass kooku sëtu maam Babacar Sy la macha allah di doom ci Serigne Cheikh Maodo nag di maamaatam Maodo ñu baax ak la fi bàyyi maam Cheikh mi ñuy jooy te noppeeguñu kooku lu ñu xam ci Maodo ci moom dëgg lañ ko xamee nga ne moom it am ngeen jàmm dangeen di waxtaan xam nga ne loolu bu ko fekk woon tey leneen la ñuy wax ma ne Ahmed Maodo du sa moroom ndaxte Maodo bind na ci maam Abdoulaye Niass bind mu rafet tagg ko macha allah maam Abdoulaye Niass moom aussi noonu maam Borom Touba moom tamit noonu day bind si ñoom lu rafet ñoom ñuy biddante daal di rafetal diggante bi fu ñu daan toll kon kilifa yu mag yooyu waroo toog rajo neex ñu invité la RFM nga yëkkati ay kàddu yu ñaaw waxatuma la dara sax nga ne Sidi Lamine yal na ko yàlla yërëm waaju baax jooju mot kilifa bu fi nekkoon leneen lay doon moom sax xam naa ne mooy tontu yi ndaxte dafa yàgg a dox ci diggante kilifa diine yi fu nekk teg na fa tànkam rafetalal diggante yi kon Sidi yal na la yàlla yërëm te xaaral la àjjana nga ne ba mu jógee Tiwaawoon la feebar dee loolu tamit wax ju ñaaw la yàlla mooy rey doomu aadama te yàlla moo ko yóbbu ndaxte yow yaa ne woon fii dañ koo rey tudd ñeneen lan moo tax continué woo waroon ngaa continué wax jooju waaye danga koo gas suul ko ndax xam nga ne loolu nga wax amul bàyyi wax ju ñaaw ji moo gën Alaaji Maalik amul moroom Maodo amul moroom mooy suñu sëriñ tey di suñu sëriñ suba di suñu sëriñ ginnaaw suba ñun taalibe Cheikh lañ te ci yar lañu xamee mbokk yi ngeen baal bu dee kàddu yi dafa diis mais dañoo laal suñu xol laal suñu pas-pas te ñun amuñu lu dul Serigne Babacar Sy amuñu lu dul Alaaji Maalik ak waa këram kon nag nañ leen rafetal diggante yi continuer nekk mag ñi daan def rek nañ leen continuer noonu muy law di law pas-pas ku ko laal ci biir xol la nekk ngëm-ngëm ci biir xol la ne nañ leen rafetal diggante yi jërëjëf ba beneen yoon